السلام ودام بقى زمان طويل. السلام عليك يا معصم صغار جلال جواد سلام. تقول البرايا بنور السلام ودام بقى زمان طويل. السلام عليك يا معصم صغار جلال جواد سلام. السلام عليك يا معزة صغار جلال زغان سلام. السلام عليك يا معصم صغار جلال جواد سلام. السلام عليك يا معزة صغار جلال زغان سلام. السلام عليك جلال جواد سلام. السلام عليك صغار جلال زغان سلام. السلام عليك يا معصم صغار جلال جواد نزول كنان جميع القرآن وأهلا وسهلا بديد نزول كنان القرآن فأهلا وسهلا بديد كيران. نزول كنان جميع القرآن وأهلا وسهلا بديد الكرام. نزول كنان جميع القرآن فأهلا وسهلا بديد كيران. نزول كنان جميع القرآن وأهلا وسهلا بديد الكرام. نزول كنان جميع القرآن فأهلا وسهلا بديد كيران. تقول البرايا بنور سلام ودام بغانا زمانا طويل. تقول برايا بنور سلام ودام بقاك زمانا طويل. تقول البرايا بنور سلام ودام بغانا زمانا طويل. تقول برايا بنور سلام ودام بقاك زمانا عليك يا معصم صغار جلال جواد سلام. صغار جلال زغان سلام. السلام عليك يا معصم صغار جلال جواد سلام. صغار جلال جواد سلام. السلام عليك يا معزة جلال زغان سلام. تقول البرايا أيوة تقول برايا بنور سلام ودام بقاك زمانا طويل. لطيف القبيل تقول برايا بنور سلام ودام بقاك زمانا طويل. سلام عليك يا معزة صغار جلال زغان سلام. جلال جواد سلام. عليك يا معظم إقار جلال وعد سلام. عليك يا معظم إقار جلال وعد سلام. سوركنا جلال وعد سلام. السلام عليك يا معظم صغار جلال وعد سلام. عليك يا معظم صغار جلال. عليك يا معظم
السلام عليك يا معصم سقار جلال السلام السلام عليك يا معصم سقار جلال جواد السلام عليك يا معصم سقار جلال السلام yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine lillahi nañu sant Yàlla yaa ngi noonu ñoo fonk diine banaat wi tànge ñëpp a nekk kër ya banaat wi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xooti naaj bi ngeen fonk diine banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xuusi naaj bi yéen fonk diine banaat wi tànge ñëpp a toog kër ya banaat wi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xooti naaj bi ngeen fonk diine banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xuusi naaj bi ngir fonk diine banaat wi tànge ñëpp ñëpp a toog kër ya banaat wi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xooti naaj bi ngeen fonk diine banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xuusi naaj bi ngir fonk diine Alolo salam ya jama day yow Alolo salam yaa jama day yow Alolo salam ya yaa jama day yow Babiru mi tange ya taharu tara banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya banaat bi tànge ñëpp a toog kër ya ngeen xuusi naaj bi ngir fonk diine Wal insi ñëpp a ne dañ jaaju xew wal insi ñëpp a ne dañ jaaje wal insi ñëpp a ne dañ jaaje Jatim ya rama yana fonku dine ine walin si ñëpp ne nañ jaaje ine walin si ñëpp ne nañ jaaje jaaje jaarama yéena taxawu dara Wal insi ñëpp ne nañ jaaje wal insi ñëpp ne nañ jaaje wal insi ñëpp ne nañ jaaje Jatim ya rama yana fonku baare ine walin si ñëpp ne nañ jaaje ine walin si ñëpp ne nañ jaaje jaaje jaarama yéena taxawu dara Yanti yalla mi rabu samaayi Yanti yalla mi rabu samaayi Yanti yalla mi rabu samaayi Yanti yàlla mi rabu samaayi ñu ngi ñaan ci yàlla mi rabu samaayi mu yàggal leen fi ngeen di taxawu dara mi rabu samaayi ci yàlla mi rabu samaayi ci yàlla mi rabu samaayi dara ñu ñaan ci yàlla mi rabu samaayi ñu ngi ñaan ci yàlla mi rabu samaayi mu yàggal leen fi ngeen di taxawu dara
ñëpp nee nañ jaajëf ci ñëpp nee nañ jaajëf ci ñëpp nee nañ jaajëf Umalilahi nañu sant Yàlla Umalilahi nañu sant Yàlla umu yaa ngi noonu ñoo fonk diine nañu sant Yàlla Umalilahi nañu sant Yàlla umu yaa ngi noonu ñoo fonk diine bijaahi Jaylaani yàllaahu yaa waahidu xaaru yaa bari may jëppal ñu lu ñu masa jub bijaahi Jaylaani yàllaahu yaa waahidu xaaru yaa bari may jëggal ñu lu ñu masa jub bijaahi Jaylaani yàllaahu yaa waahidu xaaru yaa bari may jëppal ñu lu ñu masa jub bijaahi Jaylaani besa ngi ñaw waaj leen du jël kenn si ñun ñu xëy la yeew teg si jaam jébal la Rahmaani yàllaahu yaa waahidu xaaru yaa bari may jébal ñu lu ñu masa jub bijaahi Jaylaani besa ngi ñëw waaj leen du jël kenn si ñun ñu xëy la yeew teg si jaam jébal la Rahmaani besa ngi ñëw waaj leen du jël kenn si ñun ñu xëy la yeew teg si jaam jébal la Rahmaani nga des fa nag daa di weet ba mel ni kenn amatul atta qadara buka bi xayri ihsaani bese ngi waaj leen du jël kenn si ñoom ñu xëy la yeew teg si jaag jébal la Rahmaani nga des fa nag daa di weet ba mel ni kenn amatul atta qadara buka bi xayri ihsaani élèves yi kon jàngi leen ku jàngul doo mën a jëf ju dëppoo sariya bi jaahi Ridwaani élèves yi kon jàngi leen ku jàngul doo mën a jëf ju am si loxo Mokhtar Sall ñoom ñooy ñëw noonu ànd ak mbégte bu baax kon tàcc leen bu baax waaye tàcc leen ma délégation bi di ñëw bu baax a baax a baax a baax a baax macha allah Cheikh Mokhtar mu ngi noonu sol lu weex li ak mbaxana meeg kaala mbaxana meeg beeri rafet yooyu nekk si digg bi Abdoulahi moom it mu ngi fi ak soxna Ami Gueye macha allah yegg si leen jaaree leen nii ngeen ñëw seen place ngoog yegg si leen ngeen toog seen place ngoog yegg si leen Oustaz Mohamed Diop noonu Diop Xuwa ak mu barmit bismillah ñu taxaw fii tey ndeysaan si place lañ taxaw ñun ñëpp dañuy fukk suñu mbaxane tey jébbalu tey su ko defee ndeysaan miinu nañ sa wax namoon nañ ko ndeysaan tey démb dana des waa tàcc leen bu baax a baax a baax a baax Mokhtar Sall ngi noonu tàcc leen seen i Mokhtar Sall bu baax a baax ak coppite gi tàcc leen ma amee Diop sama doom ndey namoon naa la borom bi namoon na la xale yi jël leen place ngeen toog macha allah ñu ngi ànd ak yaa mel ne jaajëge yi nga xam ne ustaz bu mu mos a ñëw rek ndeysaan teraangal na la muy Meena Gueye macha allah mu ngi ànd ak délégation bi macha allah Cheikh Abdoulahi moom it si délégation bi la ne bisimilah tafadal bu toog leen marhaban ahlan wa sahlan kontaan nañ si ñëw bi mu ngi ànd ak élèves yi yëpp nag ndeysaan ñu ngi nii ñoom Birane ndeysaan ñoom Diop gars yëpp a ngi ni toog tey bis bi dafa ala doome tey xudama rek ñoo fi dajee tey ñii ñoo fi nekkoon ndeysaan nekkoon génération boo xam ne
liggéey nañ bi liggéey bu rëy si gox bi gën nañ bu baax Cheikh Mokhtar macha allah kontaan nañ gën nañ yal na yàlla dëgëral taxawaay bi yaa rabbi macha allah yal na yàlla lafal la cat yaa rabbi sa mébét yëpp li nga bëgg si diine ji yal na yàlla defal la ko ci barke alxuraan macha allah kon Oustaz Fallou dañ lay bàyyi nga continuer ba si kanam su ko defee xam naa danañ am xool si kanam du yàgg dara. Bamba ronga gaye Bamba ronga gaye tuli ma boro pasi ronga gaye Bamba nara na dunia la to fara na dunia la to fara tuli ma ti jadi shikana na dunia la to fara kariha yo سلام أهل النار يا سلام أهل النار سلام بهدر علينا بهدر علينا ثانية للوداع وجبات أخر علينا مدعاني لا إله هل ما الحسين بالآمن dem ñu leen di nuyu di leen mastaw di am kontaan bu baax taxaw fii ci tante bii ci Ndorong te xam ne nekk ñu fi gàtt wax fi duñ ko làqatu wax fi duñ ko ragal bari na xale bu taxaw tari fii yaayam tari na si morom bari na xale bu góor bu doomam tari fii xale bu góor boobu tari na si morom kon Ndorong fii penc mi duma ko laaj kon fii laa moom maa ngi kontaan si waa Ndorong yëpp maa ngi kontaan si waa Ndorong yëpp dama kontaan du ma mën a wax sax lu bari ndax dama kontaan parce que bi ma ñëwee ba taxaw gis Ndorong rek dafa dem ci démb dama bëgg borom oto si weex yi nañ jóg taxaw xale yi góor yi jóg leen ngeen taxaw yéen ñii jóg leen ngeen taxaw ancien gouroir yi jóg leen ngeen taxaw tàccu leen ancien gouroir yi te am na ñu ne ca kër ga ñoo xam ne ñëwuñ kon lii lu yàgg la rafetlu nañ seen jotaay macha allah kontaan nañ bu baax yal na yàlla fayda yal na yàlla fayda balaa maa continuer si présentation bi dinaa ñëw ci jiiru jadit bu njëkk bi nga xam ne ñoo fi nekkoon yàgg na lool ñu nekk xale sombi ko muy dox di neex ba léegi yal na yàlla yàggal mosta ñaaw te yàlla bu mu ñaaw ñu ngi kontaan seen bu baax lii rafet na dafa neex yal na sax ñu ngi kontaan nag bu baax bëgg leen présenté ñi nga xam ne ñoom la ki nga xam ne moom la jaañ tuddee bés bi muy Oustaz Makhtar Sall dëkk Gambie nekk sama xarit nekk sama doomu nday nekk sama lépp tey jii Diop Sénégambia sax lañ may woowee daanaka ndax ñii xam nañ ci dara du ma jóg Gambie bu dégg bëccëg maa ngi dem ak a ñëw te moom mii mënu ma dem Gambie ci moom lay dal ay côté bu ne ci Gambie la su ma fa waree dem sax Musaara damay teel a dem këram lay jaar fanaan su ma xëyee doog a jël oto dem fu ma war a demee Musaara su ma ñëwee fa laay fanaanaat doog a dem. summa wa summa bismillah min seytaani rajiim bismillahir rahmanir rahiim abdal liman qaa tabayyada billahi wa salatu wa salamu ala adal mawsi bila shakki wa la tadiru wa ma'mur quraishi wa ra'al wa sabi wa sallama taslima amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
sama baay baay di way sama ma ana mi xal kasa amin bind fala waay bu la jege di tax a jëre yàlla do xalaat laa bi kii di bay tax a yëratu bi ajabara mu jami yaa ayoon naas yéen ñi waaye nag laa doomi nooy kii xaalatuma ko perta waaye nag saw jatu loot kii xaalatuma ko perta waaye nag saw jatu loot kii xaalatuma ko perta waa bu la jege di tax a jëre ñii du ñaan la ko wa qaala taala fa man ya'mal misqaala zarratin khayran yarah wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yarah wa min huna taqru ma'ahu ila qira'ati Qur'an min surati min surati Nabi sallallahu alaihi wasallam ibtidaa'an min surati Maryam Usaama bin Minja bismillahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmanir rahiim وَإِلَّا مُطَرِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا كَتَبَ عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ وَإِذَا كَانَ وَزْنُهُمْ يُخْسِرُونَ أَلَا يَحْسَبُ أُولَئِكَ أَنَّهُم مَّبْعُوثُونَ لِيَوْمٍ عَظِيمٍ يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ كَلَّا إِنَّ الْكِتَابَ الْفُجَّارِ لَفِي سِجِّينٍ وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ كِتَابٌ مَّرْقُومٌ يَشْهَدُهُ الْمُقَرَّبُونَ إِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ ينصرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ومسك غير ناصوصون ومساج من تحت عينا يشرب به المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين يدركون على رأيك ينصرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك ومساج غير ناصوصون ومساج من تحت عينا يشرب به المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين يدركون على أرائك ينصرون أصيب كفار ما كان يفعل صدق الله العظيم وبارك رسول كريم Sudu jol saat satai wala jule tak kau menjelani aku salat jule wahai badalu wala ala bari sukune isa udara kabai ala fila sukune wah aku udara kumukul ala terkas kabai isa ada bari sidanye sultan bilir nyau awala bislaku Islam wala tadi berdua ala haka bisiye saya nyareba alburu kejot wala tadi berdua ولكن وايا ولكن يقال لا تقولك يتعالى جيم منكم سانسا بجاتيربا على قلوك ولا تجبروها أنا من نرسلهم لا يبني تيربا دخل وقت سلا دخل وقت جلي ولا تجبروها أنا دخل وقت نجد وقتها قام تبجرون تيربا أتعالى الله من أهل سمبرم ونفاس النفاس لما أتمنى ما تجيروا بجل بجيجي Alhamdulillah ada jalan alhamdulillah ya Allah yang kita ada Allah nah asal salane saya tak supaya ada kokian sia ilana jadi si jotai paisari munayo saya yang mau aja paisari munayo pada suruh ulah di dunia keba dia kalau kere mina kalau ada bumi jiwa udah ada sudah apa alhamdulillah ada jalan alhamdulillah ya Allah yang kita Allahna asal-asalane aku muslim aku jule aku muslim si jule ke ansu jurole ran salam si delone la wala ko man si an ke feba otu ba waja na si top niu ujaba de dawa tu wi wode wata si sa di doka bi sielo unda ka le an si da ko wadiona jaku fi la itabe ya saba aku ani ma ta ko sama mere hinja jazakallahu ya man imam syekh jange wa munisiya wajana umma daris wa bidata kunare wa qur'ana bi khairi wa qul salatu bi khairi tagunare badal sin inshallah tatulen koy li halle tatulen koy li halle yokulen tallako ba mu yek asamman wañilen tallako ba ci suuf dafa bëgg fa
yokk leen seen loxo mën a yokk leen seen loxo ba mu yegg asamaan yokk leen seen loxo ba mu yegg asamaan wàññi leen seen loxo ba ci suuf doy na sëkk macha allah looy ñaanal sa gudd fan wér yaram amiin looy ñaanal sa papa gudd fan wér yaram sa yaay booy loo koy ñaanal gudd fan wér yaram loo ñaanal sa bopp yow gudd fan wér yaram gudd fan ak wér yaram sama maam maa ngi koy ñaanal gudd fan wér yaram amiin yàlla ko yàlla tàcc ko baax a baax mu jël place am ñu di ko tàcc muy dem nga di ko tàcc muy dem nga di ko tàcc muy dem nga di ko tàcc muy dem doy na sëkk doy na sëkk doy na sëkk ñu continue rek di woo Seynabou Diop doomi Iliman Diop ak Aïssatou tàccal Seynabou baax a baax a baax tàccal Seynabou أنفسني قلب الماري فائقا ينزل العواري قلب المعاري فائقا ينجي العواري أنفسني قلب الماري فائقا ينزل العواري قلب المعاري فائقا ينجي العواري أنفسني قلبي أنت قيس سيد برهام أنت سعد للأنام أنفسني قلبي مالي أنفسني قلبي مالي أنفسني قلبي المالي فائقا بالعواري بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان بأحسن تقويم ثم الصلاة والسلام على من قال له ترى وإنك على كل خلق عظيم كيف يسيد وجودي كيف يسيد قلبنا كيف رحمة ربنا وما مرض الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وقعت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها ودخلت وأذنت لربها وقعت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها ودخلت وأذنت لربها وقعت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا ملاقيه وأما من أوتي كتاب يمينه فلسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتاب وراءه فسوف يدعى ثبورا يندى سعيرا إنه كان بأهله مسرورا إنه ظن عليه نورا بلى إن ربه كان به بصيرا فلأخذ بالصفق والليل وما وسخ والقمر إذا تسخ فتركبون طبقا عن طبق فما لا يفسد بل الذين كفروا بنفسه والله أعلم ما يقول وبشر بأصحاب الرجيم إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار لهم أجر خير ممنون وما يكتبون ولهم أجر خير ممنون صدق الله العظيم وبارك رسوله الكريم ولدينا مرض لدينا ماما فلا لم يعلم نفسك ولدتنا لدينا مرض لكم أما فلا يعلم نفسك يقيما تجري فما تذكر من زمان كنت يرتزا يوم إنني بذلك سانا سربت بحنيان ساني أول سويرك
فكل عام مع السلام دمتم بخير دمنا بخير فكل عام مع السلام وسلام بكل يوم ما نور سجان سجان نبغى سفر ما قبيان قيامه آمين لنا سبحانه يا نبغى سفر قيامه آمين لنا سيان يا نبغى سفر يا قيامه لنا سبحانه يا نجاك بجانغر سبحانه لنا كان بجانغر سلام على المجان سلام على المجان ما سلام على تقوا باخ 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 ñu mën a sonn si nit leen loolu ñëpp seede nañ boo demee kër ga tey da ngay xam ne ñii démb la woon kon ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp macha allah di la ñaanal jàmm waaw di wax ba léegi ki nga xam ne moom la tuddee bés bi muy Seydi Makhtar Sall borom Gambia yegg si na si jotaay bi moom moo toog nii moo ngi ànd ak suñu xarit suñu doomu ndey Oustaz Aliou Gueye Oustaz Aliou Gueye mu ngi dëkk Taïba ñu seen démb bi Makhtar jàllee Gambie rek daf ko téléphoné ne ko dañ ma tuddee mu tuddati dañ ma tuddee Moussara Ndorong mu ne ko maa ngi ñëw fan nga jëm Ndorong nga jëm wala Njànka mu ne ko Njànka laa jëm mu ne ko maa ngi ñëw si la tourné woo ma rek ne ma nooy nu may def beeg si Njànka ma tegtal ko dañoo toog rek mu ëch ku am itte mu ngi nii ku fonk doomu aadama Oustaz Aliou Gueye def sa loxo ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax ki mooy Oustaz Aliou Gueye xale yi dégloo leen mu ngi ànd ak doomu ndeyam itam suñu xarit suñu mbokk jàngalekat muy Oustaz Abdoulaye Cissé dëkk Njaay Olof moom it mu ngi Banjul dem naa fi Moussara bu yàggul Moussara moom doole daara ji boo xoolee sama WhatsApp booy dugg sama WhatsApp da nga gis xale yi sol yére niroo yooyu moom moo leen moom. moom Oustaz Abdoulaye nga yëkkat sa loxo mbooloo mi xamee la mu ngi noonu ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax ba tey mu ngi ànd ak soxnaam soxna Ami Gaye moom itam jàngalekat la woon waaye léegi mu ngi Gambie moom mooy borom këram soxna Ami Gaye gis sa loxo gaa yi gis la mu ngi noonu ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax su ko defee mu ngi ànd ak Seydou Makhtar mu ngi ànd ak soxnaam muy sama aaw bu baax nga xam ne su ma demee Gambie du ma jàmbat dara su ma duggee rek buur lay doon boobu may génnee muy soxna Mariama Touré soxna Mariama Touré maa ko may guru bañ koy takk maa dem takki ko maa ko ñaani guru gi maa ko yóbbu bañ ko ñaani maa ko ñaani kon may borom këram soxna Mariama yi sa loxo ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax ki may borom këram biñ ko naree may guru ñu ma woo téléphone ma passé Sénégal dem ba Gambie ñu jox ma guru gi ma yóbbu ko ñu war koy maye war ma téléphone ma solaat dal la demande may ñi ñaani ko ñu may ma ko ma doog a ñëw
kon may borom kër tàccule ma Mariam bu baax a baax a baax tàccule ko bu baax a baax macha allah tey moom lañ àndat mu àndat defar jotaay bi nag leeral ko te nag dafa bokk ci sama écurie bi ndax aaw buuru këram te ku ne xam na man ak aawa yi waaw déglu rek mënu si dara xam nga tax dafa am fu ma koy kepp oustaz yor benn yëkkati loxo ñu yor benn jabar yëkkati leen loxo ñu yor benn jabar yëkkati leen loxo yëkkati leen benn jabar nañ yëkkati waaw ñi xamul nañ yëkkati ñi xamul dara kon baax na léegi nañ wax ñi am ñaar nañ yëkkati déet sakkanu leen bariwu leen kon mu nekk aaw bu baax moom itam ànd ñëw ci place bi ànd ak meena mu ñu jiital nga xam ne mooy suñu njaatige moo ñuy dalal tey ndékki naa ñeenti ndékki dama uñ sonal ma sonn naa la ko sonn naa ku ne xam ne meena ci kaay lekk kaay naan jamono bu yàgg dafa daan wax Matar ma ne boo gisee Moussa Ndorong neexul ma lekk ak naan a ko yàq kaay lekk kaay naan da ngay ne ba ngay demee te loolu mu ngi Ndorong ba léegi yal na yàlla yor sa xal fi loolu barke alxuraan duñ bàyyi nag te gërëmuñ ancien góorwaare yi xoolal dañoo yëg bés bi ñëw ci meena ne ko dañuy otesu ànd ak oustaz si bés bi te nañ ko waxee lañ ko defee jàlle bi ko jëkkati xaalis yu bëri jox oustaz dañoo dajale xaalis bu bëri jënd keesu boisson bi ànd ak otesu ñëw ànd ak Matar Sall kon fàttewuñ démb de yal na yàlla fay leen yal na yàlla fay leen waaye du ma bàyyi ñu ñaawul ñi nag sama gars yi rafet na bés bi macha allah ñoom itam ñëw nañ solo ba mu jag ànd ak ñun wane ne démb la suñu neexoon ñu ne temps yi nekk ay grand lañ oustaz yi faalewuñ la mais dañoo ñëw wàcce seen bopp ànd ak ñun kon dañ leen ci gërëm bu baax a baax yal na yàlla fayante ak yéen su ko defee di kontaan si ñëpp wax dëgg yàlla am na solo bala ñu jox Seydi Makhtar loolu la ñu waxoon nag dañ ko wax yaakaar naa su ko defee bala ñu jox Seydi Makhtar di ñaan yàlla na yàlla barkeel lii mu ne mu bari ci kim jëm yàlla na yàlla barkeel ko mu koy kontaane bu baax a baax ana Mame Lamine Ndiaye di xool Oustaz Ndour moom mu ngi ci célibataire yi ba léegi wala génn na ca kon macha allah kon loolu la Seydi Makhtar faraatu woon indi ko pour def ko fii ci place bi nga xam ne moom lañ ko tuddee tam mérité ko dañu wax ne mbir mi bul ko jox sa waay jox ko waayam ku ne xam na ne jàng ak jàngale mooy mbiram ba mu ne Ndorong lii la fi nekkoon ba mu demee Gambie demul ci yeneen de dafa sampaat loola nekkaat ci kon loolu mooy liggéeyam kon buñ ko tuddee li ni mel mérité ne ko kon Oustaz Makhtar ñu ngi la jërëjëf kontaan nañ ci bu baax a baax ci ñu ànd ñun ñaar rëccuwuma ko. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اقدر لنا بهذا المحضر ولتعطف بنصرة تأتي لنا بسفر بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di jiital ci dëkk bi imaami dëkk bi ak borom dëkk suñu emoon ci ñooñu rek nuyu neen ñëpp waaye ñi ngi yaatal nuyoo bi ci bépp buntu kër goo xam ne yaa ngi fii ci dëkk bi ñi ngi teewlu ci suñ xol taxaw ci sa buntu néeg tàllalal suñu loxo wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah ndax loolu mooy li ñu doon gënal mooy itam li ñu gënoon a neex waaye nag ak fi jamono toll ak xat-xat yi moo tax xañ na loolu du yomb waaye ku nekk rek ci suñ xol
jàppal ne gannaaw yaa ngi dëkk fii Ndorong ñëw nañ ba sa buntu néeg wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye di xaasal ci nuyoo boobu suñuy njaatige muy Baye Aji Gaye ak Soxna Meena Gaye xam ne li ci Mor Diouf wax suma xarit doy na sëkk waaye nag comme yonentu dafa jàngale woon ne man laa yashkura naasa laa yashkura Allah si buntu boobu rek la ñuy dëgg di beesalaat suñu cant ci ñoom di beesalaat suñu kóllëre xante ak ñoom ci coono boo xam ne daan nañ ko jànkuwante ak ñun ci jamono bi ñu fiy nekk ci loo xam ne duutoon sax man bëgg la rek ak amoon ci ñun yërmande waaye ñu ngi leen di xamal ne loolu fàttewuñ ko te du lu ñuy mën a fàtte ñi ngi ñaan yàlla mu fay lanteen ñi ak ñoom muy Baye Aji Gaye ak suñu jigéen bu baax bii di Soxna Meena Gaye gannaaw loolu it ñu ngi nuyu jamhiyatu shabiba ci bopp bi suñu wayjur Baye Alhaji Ousmane Cissé ñu ngi koy nuyu bu baax ndax yàlla dafa dogal nag ci jamhe boobu laa njëkk a commencé jàngale ndax ñoom ñoo ma indi woon fii ci Ndorong wax dëgg yàlla boole kook daan ma taxaw li war sama diggante ak ñoom ñi nekkoon ci mu rafet lool looloo tax ñu it ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm waaye ci biir jamihe bi ñi jagleel kuréel bi toog di Jiilul Jadid nga xam ne dëgg-dëgg boo leen gisee rek sa xol sedd tey biñ gisee waa Jiilul Jadid amaat nañ beneen yëg-yëg dolli ko ca lañ daan yëg li borom xam-xam yi wax ma kaana lillahi daama wa tazal wa ma li xayrillaahi jayri yanfas dëgg-dëgg xam naa ne ànd gi yàlla rek la woon ndax bu suñuy jëmm yi soriwante sax daa iman gis naa ne suñu xol yi ñi ngi gën di jegewante kon Jiilul Jadid wax dëgg yàlla ñi ngi leen di wax ne ilal amaam hunaakal maraam yal na yàlla dëgëral ànd gi te yokk tawfiix gi buñ jógee ci loolu ci biir Jiilul Jadid faw ñi jegleel ci ustaas bi nga xam ne moo nekk fii ci dëkk bi di ustaas Diagne nga xam ne moom it lii yàlla ko dogal waaye mun naa wax ne it ci moom la jaar ndax moo ne ci dëkk bi di fi jàngale te it bim ñuy jox xabaar bi yëg naa bu baax yéene gu rafet gi nga xam ne moom la am ci ak waa dëkk bi ci tuddee ñi bis bii nga xam ne su fekkoon daraay intérêt da cee xaw a nekk ku ne xam na ne duñ egsi si man waaye gis naa ne lépp yàlla kese la waaye nag yàlla it du kese ndax moo ëpp lépp te lépp ci biiram la ne yàlla na yàlla fayante ak yéen ñëpp kon oustaz Mouhamed Lamine Diagne ñu ngi lay wax ne cër bi gis nañ ko te it fi mu egg ci ñun kawe na lool yàlla na yàlla sàmm kóllëre gi buñ jógee ci ñooñu ma jaar ci samay élèves nga xam ne samay mbokki taalibe leen rek dañ fi nekkoon doon dimbalante ci buntab xam-xam xëy na ma nekkoon seen magum taalibe waaye ma yëg ne kóllëre googu daa iman ñu it ñi ngi koy gën di suuxat ñu ngi koy gën di sàmm ni ko oustaz Diop waxee noonu la demee xaalis bu bari lañ ma jox te ànd ak xeeb ko lool waaye man xeebuma ko ndax xam naa ne ci xol yi sell lañ ma ko jox ak yéene ju rafet waaye mayit ak lu may ñàkk-ñàkk solo danaa dëgg ci loolu ñaanal leen yàlla ñoom ñëpp seen mbir yàlla na sotti ñoom ñëpp kenn ku ne li ngay yëngatu yàlla na ci yàlla def barke nga jëriñ ci sa bopp jëriñ ci say wayjur jëriñ ci sa dëkk jëriñ ci réew mi waaye jëriñ ci mboolem àdduna bi ñu ngi leen koy ñaanal ci xol boo xam ne bu yaatu la ci ñaan googu noonu fi ñuy tënkee kàddu yi mooy comme ni ko suñu doomu ndey waxee Mouhamed Diop te Jiilul Jadid yëpp ay doomu ndey leen dafa fekk koo ci tudd rek moom ngay tudd nga xam ne moom it ji na ma teraanga joo xam ne mooy ki ma ko njëkk a ji ci àdduna ndax moo ma njëkk a tuddee doom te loolu dama toog rek mu oo ma téléphone na ma am naa xale tuddee naa la ko xale ba léegi alhamdulilah yàlla dafa def tawfiix sax bi ma wàccee fii tombeek moom démb la doon musaahara loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax moom it wax dëgg yàlla li mu wax ci man rek loolu moo nekk ci moom
nit ku baax la looloo tax xëy na mu gis ci ñun baax nit ku yaatu la comme ni ma ko xamee nga xam ne du ma ci sori ndax lu ma ko xam-xam rek mun naa wax ne am na ñoo xam ne sax ñoo ma ko gën a xam ku mel ni Oustaz Cheikh nga xam ne ba ñuy ànd moo Mor Diop mi man booba ñëwaguma fii sax te booba ba léegi lu rafet laay gis lu may wax ci Cheikh lu rafet la waaye lu may dégg ci Cheikh mu jëm ci Mor lu rafet la ba ci Oustaz Ba ak ñoom ñëpp rek kon kii di sama càmmooy di Oustaz Alioune Guèye nga xam ne maa ngi moom ñoo bokkoon benn classe ci maadu islami africain amérique yi fële ci Kaolack amandoor bag wax dëgg yàlla boobu ba léegi suñ ànd gi yàlla di ko gën di dëgëral damay toog rek moom it mu ñëw Gàmbi ñëw seet si ma ci loo xam ne damay yëg ne nammuma dong moo tax mu def ko comme ni ko Modou waxee démb bi ma jàllee rek laa ko oo téléphone mu ne ma maa ngi nii Taïba Niassène waaye maa ngi ñëw xoolal fa Taïba Niassène nekk bëccëg bi la topp ñëw fekk si ñu njànq kon ñu ngi koy ñaan yàlla moom it ñaanal yàlla mu dimbale ko kii ci suñ gannaaw di Oustaz Abdoulaye Cissé dëkk fii si Njaanjaay Wolof te nekk ak ñun fële ci Gàmbi ànd ak soxna Ami Guèye wax dëgg yàlla nga xam ne bu ma nekkee Gàmbi su ma amee benn kër guñ ma xamee gu may dem di fa doxe ñoom seen kër la su ma génnee rek gannaaw jëmuma ca daara ji jëmuma ci jàkka ja damay seeti rek ku ma waxtaanal toog waxtaan nii rek ñoom seen kër laay waxtaanee wax dëgg yàlla maa ngi leen di sant di leen gërëm biñ yëgee bis bi lañ ci boole seen bopp tey bañ xëyee leen jógee Njaanjaay ñëw fekk li suñu bis bi fii ñu bokk ak ñoom dëkk fee ca Gàmbi ñi ay jàngalekat comme man ma ànd ak sama soxna tamit soxna Mariama Touré nga xam ne li ci Modou wax rek man duma ci jaaraat ndax Modou li wax rek laay dëggal lépp moo ko def moo ko ñaani moo joxe guru comme ni mu ko waxee rek lépp ci loxoom la ko yàlla jaarale ba fiñ toll nii loolu jamono bu ne mu ngi koy gën di ko rafetal kon comme dafa guddi te it wax dëgg yàlla xale yi xëy na des na dañuy tënk kàddu yi rek kàddu yi sant la xoon ak ngërëm dafa fekk ne tudd gi xëy na du mën a ñàkk waaye loolu rek a tax ñuy tudd waaye sant neen ñëpp gërëm neen ñëpp te yëg neen cër bi ñu jam Chabiba jox yëg nañ tim teraanga bi nga xam ne moom la ñu jiilul jëdit jox yëg nañ teraanga gi nga xam ne moom la ñu Ndorong Wolof jox rawatina Oustaz Diagne ñi ngi ñaanal yàlla ñëpp yàlla na musaara bi doon fajukaay xaajoo képp ku fi teew wala nga bëggoon a teew sax te mënoo ñëw ku fi am feebar boo yëg ak boo yëgut yàlla na nga teqale ko moom fii ku fi am aajo bu mu mën a doon boo mën a wax ak boo mënta wax yàlla na la ko yàlla fajalee fii ku fi am njàqare ak nu mën a toll rek yàlla am na doole ci teqale la ak loolu yàlla na yàlla teqale la ak loolu dëkk bi yàlla na fi yàlla gën a wàcc xewal gën fee wàcce naataange doomi dëkk bi yàlla gën leen a jox teraanga ba fi ñu jëm ñu egg fa ci jàmm ñi ngi gàttal foofu di ndokkeelaat ñëpp insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Oustaz macha allah la fudda fuuka wala bari aman yeg fuuka jërëjëf الرحمن الرحيم يا حمة سيخي أهدر لنا في هذا المحضر ولتأتفي بنصرة تأتي لنا بسفر الحمد لله المتجلي بجميع صفات الكمال والصلاة والسلام على مولانا رسول الله ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم مولانا شيخ أحمد التجاني وعن وارث السر حما صاحب الفائدة التجاني أبي العباس مولانا شيخ الحاج إبراهيم Niass رضي الله تعالى عنه gannaaw ba ñu sant yàlla julli si yonentam sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi gërëm ñëpp di ziyaara ñëpp di wàcceeku ci nekk wàccuwaayam dina ñaanal yàlla mbir yu mat te bañ a yàqu te itam di jéggalu bu baax a baax a baax a baax xam ne ni woote ñu wuy la loolu yombul ñi wuy si ñoom ñoo baax rek wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee woon bés boobu muy marraine yi wax dëgg yàlla muy ñoo xam ne nekk nañ ak ñoom ci dëkk bi nekkin bu rafet wax dëgg yàlla boo leen gisee da ngay jàpp ne sax seeni doom nga ngir bëgg gi ngay bëgg wax dëgg yàlla te ñun xam nañu ne jaamu yàlla yu xeebu lañ loolu jaruñu ko waaye ak lu mën a xew rek
mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa santaanoon ñu bëgg borom xam-xam yi xam naa ñoom ci loolu la ñu sukkandiku waaye duur suñu maqaama duur suñu dara jaamu yàlla xeebu lañ mooy ñi nga xam ne ñoo ko jiite muy Khady Cissé Jalasa Ami Ndiaye wax dëgg yàlla ñooñ la gaa yi jiital waaye waa koñ bi yëpp la ñu ngi leen di gërëm bu baax gis nañ seen taxawaay ak nekkin bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko nekk ci dëkk bi wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm bu baax beneen bi mooy Oustaz Makhtar wax dëgg yàlla ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la masawu coono ba ñu jokkoo ba ma la ko waxee dama ne am naa yaakaar naa mosuñu gisee man ak yow waaye lu mën a xew xam naa ne liggéey nga ci dëkk bi liggéey bu rafet ndax doomu aadama bu liggéey bu rafet am naa yaakaar ba léegi turam daf fiy des loolu moo ko sabab parce que toujours maa ngi dégg ñu ne Oustaz Makhtar Sall ba mu fi nekkee di ko jéem a comparer ak man ci liggéey ma xam ne kon jàmbaar la ndax man jaamu yàlla bu xewu laa xaw ma dara manuma waaye xam naa ne moom liggéey na bu baax a baax kon wax dëgg yàlla ma ne kon kooku mérite na tuddee ko bés bii wax dëgg yàlla loolu moo ko sabab ba ñu jokkoo wax naa ko nee naa ko ñu ngi lay tudd bu rafet ci dëkk bi kon wane na sa liggéey rafet na loolu moo sabab ñu tuddee la bés bii waaye du lenn lu mooy loolu wax dëgg yàlla gis nañ sa liggéey bu baax a baax rafet na ndax ñi nga xam ne ñooy sa élèves it léegi musaara dina am bu ñu taxawee wax rek nga xam ne ku leen yoroon naxul leen kon wax dëgg yàlla macha allah gàcce ngaalaama ci côté boobu loolu rek moo am solo ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax di la gën a ñaanalal yàlla bu wér Oustaz Modou Diop sa xarit wax dëgg yàlla moom it xam nañ ko muy ku baax Oustaz Aline moom itam macha allah ñoo nekk ci gox bi di liggéey xam nañu ko bu baax a baax ci xamu-xamam ak lépp wax dëgg yàlla kon délégation bu riis ngeen ñëwee wax dëgg ñu ngi gërëm ci loolu bu baax beneen bi mooy dañuy gërëm it Oustaz Alassane Tall muy Serigne Daara nekk fële Diourbel di yore foofu Daara di jàngalekat bu mag dëkk fële ñor Alassane Tall di borom xam-xam di zikarkat boo xam ne fu mu toog wax dëgg yàlla moom gàmmukat bu mag a mag la wax dëgg yàlla ñëw na ci bés bi ñu ngi koy dalal bu baax a baax Oustaz Senghor rek xam naa Oustaz mën naa am da koo xawoon a tëb ci bind mi waaye xol bi moom tëbul la ak xel mi ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di dalal ñëpp daal di leen masawu coono bu wér Seyda Massou comme nu ko Cheikh waxee wax dëgg yàlla ba ñu nekk daara ja loolu xam naa danaa ko si njàmbaas mooy am na usul maa ngi dégg Ibrahima Diop mu ngi xaw a junj loolu xam-xam da ngay ñeme coono Ibrahima Diop am na usul ñu ngi waxtaan nga wax loolu moom Massou moomu nag wax dëgg yàlla ndeysaan coono buñ daan mën a daj yëpp daara ja moom moo ko daan gàddu lu bare ndeysaan léeg-léeg bu marché bi buñ xawoon a wàcc fajar gi ñu daw dem marché di yenu saako suppeme yooyu wax dëgg yàlla moom moo ñu daan dimbale sax dañu may xaalis ci côté boobu ngir lu ñu mën a dépensé pour nga mën a lekk loo jëndee loo fóotee yooyu da nga daan dem marché di yenu kasetu tomate ñu lay fay fukki dërëm wala jigéen ñi dugg nga xenu leen seen kaset ba ñu pare ñu fay la 100 francs 200 nga jox ko pañem bi moom mu continuer kon wax dëgg yàlla xam-xam duñ ko amee ci noflaay kon loolu élèves yi laa koy jox message boobu mooy xam-xam da ngay doye di ba mën ko am waaye boo bëgg a rëy loolu am naa yaakaar doo si jot loolu ñu sóoraale ko baax te parents yi nañu xam ne élèves yi danaa ko si waxaale nañ leen di dimbale ñu bëree bëri dañuy jël jàng mi duñ demee sa kër ga boo tàmbalee jàng dañ lay woo yónni la loolu bëri na fi nañ ko muy tunde ko xam-xam duñ ko amee ci noflaay muntu ne loolu ñun ñëpp nañ ko xam-xam amul noflaay loolu moom benn maire daf ma mos a wax fële ca Daaru Matar Fatou ba may jàngale mu ne ma sama doom damaa bëgg mu mel ni yow ma ne ko kon la sama yaay doon muñ dañ ko muñ mu ne ma lan la ma ne ko sama yaay de moo ngi ne la J6 mu ngi doon toog am na un jour théâtre talaata yooyu daan dem RTS damaa dawoon dem jàng di ko seetaani ñàkk a jàng léegi ba mu xëyee àllarba mu dem wax Oustaz Omar Sall ne ko bu mu tëri ndax jàngu démb su ma tëriwoon moom danaa mokkal xam naa loolu waaye def na ko bu mu tëri ndax jàngu démb mu jàpp ma dóor yi métti ci théâtre boobu kon kooku xam na ne bëggam na doomam jàng am na ñoo xam ne seen doom yi dangay ñëw ñoo lay layal sax ne maa ko yónnoon fekk dafa sàccoon seetaani télé nañu moy tunde ko loolu bu baax a baax ñu ngi jéggalu bëri di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu Nabi yaay Aminata mooy yaayu Nabi Alimatu Saadiya nampal Nabi jërim la hoon ya Rasulallah na ñëpp aw
dëgg la dëgg la waaw Rasulullah baay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi jirim la hoon ya Rasulullah baay Abdallahi mooy baayu nabi dëgg la Aminata mooy yaayu nabi dëgg la Alimatu Saadiya nampal nabi jirim la woon ya Rasulullah dama ne woon kenn bañul nabi ndekete yoo am na ñu bañ nabi ñu nabi dañu xamul nabi sant nabi mooy ya Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi dëgg la bay Aminata mooy yaayu nabi dëgg la Alimatu Saadiya nampal nabi wala jirim la woon ya Rasulullah nabi ju dogul la ñàkk baay dëgg la nabi ju do yaay ja toog di jooy dëgg la man billahi li yëkk metti waay Abdallahi gisul ya Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi dëgg la yaay Aminata mooy yaayu nabi dëgg la Alimatu Saadiya nampal nabi waaw jirim la woon ya Rasulullah faatu yaayam tàggoo ne da koy wani mbokki bay ba woon dem ba Abwa Amina faatu jirim la woon ya Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi waaye jirim la woon ya Rasulullah di sang Amina mu toog di fo di sang Amina mu toog di fo julle Amina basul ko dem nabi laajte yaayam Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi waaw jirim la woon ya Rasulullah parce que ba Umu Ayman moo ko boot ko ci maamam ja Saybata yaa ko rek calu la mam ja faatu jirim la woon ya Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi waaw jirim la woon ya Rasulullah maam ja faatu bayam bu ndaw bu naan Abi Talib moo ko yar def nañu ay xat mu door a faatu jirim la woon ya Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi waaye jirim la woon ya Rasulullah ne leen man ni seen loxo yi ca kaw a kaw man ni seen loxo yi ca kaw man ne leen man ni seen loxo yi ca kaw a kaw ne leen man ni seen loxo yi ca kaw a kaw rawatina yéen ñi di ay junni sunu bataaru fi sa bañi on di ci bay mooy Rasulullah bay Abdallahi mooy baayu nabi yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi jirim la woon ya Rasulullah salaatu bi day yombal jëkkër salaatu bi day yombal jabar salaatu bi day yombal jëkkër salaatu bi day yombal jabar yombal jëkkër mën a yombal jabar yombal di gisee ya Rasulullah Abdallahi mooy baayu nabi waaw yaay Aminata mooy yaayu nabi Alimatu Saadiya nampal nabi waaw jirim la woon ya Rasulullah Usta Jaay mi jàmbar la lool bilay wallahi jàmbar la lool Usta Jaay mi jàmbar la lool bilay wallahi jàmbar la lool xena ba xale yi di war arab te arab ay waxi Rasulullah Usta Jaay mi jàmbar la lool dëgg la Usta Jaay mi jàmbar la lool dëgg la xena ba xale yi di war arab te arab ay waxi Rasulullah Usta Jaay mi jàmbar la lool bilay wallahi jàmbar la lool Usta Jaay mi jàmbar la lool bilay wallahi jàmbar la lool xena ba xale yi di war arab maxtaar dinaa ko wéy ne baax te bëgg Yàlla doo ko bañ
Muxtaar dinaa ko wéy wax te bëgg yàlla doo ko wéy am na ngërëmal bàyyam billaay moom am na ngërëmal rasulullah Usta Jaami dinaa ko wéy waaw Usta Jaami dinaa ko wéy bu baax te bëgg yàlla doo ko wéy am na ngërëmal yaayam billaay waaye am na ngërëmal rasulullah ma ne dafa toogoon gëlëm na waaw maa ngi dem seeti kër ni jaay nabi dafa toogoon gëlëm na waaw maa ngi dem seeti kër ni jaay dëgg te yow booba kër ni jaay ñoo fi gën a bañ rasulullah xeetalaay muy bàyyi nabi aminata moo yaayi nabi waaw alimatu saadiya nampal nabi waaw dirim la ya rasulullah man a wan leen ma waa kër rasulullah saguma waa kër rasul man a wan leen ma waa kër rasulullah saguma waa kër rasulullah képp ku fi daagu defal ma ni waay ma xam ñu ànd ak rasulullah ay abdallahi muy bàyyi nabi waaw day aminata moo yaayi nabi waaw alimatu saadiya nampal nabi waaw dirim la ya rasulullah dirim la woon ya rasulullah dirim la woon ya rasulullah si ñaari wee moom ja dem dirim la woon ya rasulullah ربنا آتنا النور نور قلبي ونور جسمي رب زدني علما وفهما والنور إسلام دينا بمن خامي واتقدقنا بمن خامي واتقدقنا تلا جلمنا تلك باس بمن خامي واتقدقنا بمن خامي واتقدقنا تلا تاقا مرتبنا du toog tànk ba gaaw fii la jaar du ma sotoo suba ngoon moom du toog këroo kër muy jaabantu lu nu mu fekkee du ma sa wutee soo ko takkee di nga wee doo am bànneexu say ndax weetaay du doxay meccaam fu mu tollu di jaab lu nu mu laal dara du ko rombu jabar muus kenn saa yéemee boppam lay toppatoo ba jëkkëram du fóotal goro asmala njëkkee du toggal doom asmala jëkkër soo ko soxlaa coow na ñooy ko ku ko am des na la lu guddi sol di yaataayu mbee kii da moyal moo ko day ga kii de ba ko fa mu noppal la jabaru béy am na suñu biir lu na mu fekk loo fanaanee mu yendu ci mbedd mi sol lu gàtt mbaalu yara mbaalu xat boole ko rëy làmmeñ fu mu tollu di tooñ biti kër lay tontoo du muñal jëkkër bay toppatoo du def jàmm xam nga ba soo ko laalee mu yooxu di wéy mooy jabaru gaaña ku mu romb teg la loxo wala mu sànni ci kàddu tontom di waaw waaw xar mi di seen moo fi yées xar mi di seen moo fi yées kii de xar mi di seen moo fi yées ku jug yóbbaale moo fiis xel maa neex yëgul lu xew góor gu ko am di xel maa neex yëgul lu xew ku ko romb mu topp sa daa feex su tukkee xamul ñibbisi fu mu dem fanaan du ñibbisi amul mbañ salte boole ca di tilimal fu mu tollu di denci yaa ko naan fóotal lu ko moy du sumbu yaa ko naan sangul lu ko moy mu nëbal xamul galgal mbaamaray la du la ma sa yóbbu dama nga ne nemm jabaru béy daa seeneen jabaru gelem daa seeneen dina tasati du sëy du xool ama jëkkëram amu keneen lay xool moo fi andi tasal ma takk la ku ko takk mu dam bala jabaru ganaar moo fi yees gës moo di métiam di tasaare kenn këram doomam sax mu ngi nii loo liggéey mu war a toog di xoolee lal du si doyal yéeme na góor gu ko am di nga réccu soo talee mu wuti ko man soo sëree mu wuti ko jege di bégee biti kër setu ganaar la amee suy génn defaru ba lépp di jaamu këram di sën mbaa santere kii de moyal ma ko day gàttal fan nag waaje gën wut ko moo gën
dundal na doomam ak doomi keneen fonk na boppam di dox doxini naan moo rafet sol lu jot say wéeti di wax dëgg am fulla tànnal kii kee baax na lool bu mu la raw jàppal ba mu dëgër bu mu la raw mooy soxna baax na lool sopp naa ko ci biir kër jigéen ñaa ngoog tànnal ka la ci neex ci sa cër. macha allah tàccul Seyda Astou baax a baax Astou yow macha allah lii foo ko jàngee. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lasin xalaqal insan bi ahsani taqwim summa salaatu wa salaamu ala man qala ta'ala bi haqqihim wa innaka la khuluqin azim kima taruju kima khalaqa Allah kima ladana minam wa ma manatulahi wa ali wa sahbihi wa salama taslima ama ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ayam sama kiram fahmamin min tahmil Qur'an Karim sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ibadah min surikum ana umna fil karim a'udzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim idza samaa'un shaqat wa sinal rabbiha wa idza al-ardu muddat wa aqamna biha wa waqalat wa sinal rabbiha ya ayyuhal insan ila rabbika farghab fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura fa'amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yad'u subura yasla sa'ira innahu kana bi ahlihi masrura innahu sana yahara bala inna rabbahum kana bi basira fala aqsam bi sabaqi wa la yawma wasaqa wa yaqamari sa'ata saqa la tarkamuna tabahan tabaqi wa ma la yu'minun wa isa qira al-Qur'an la yuhjuru bal lasina kafaru yakasibu wallahu a'lamu bima yurin fabashir bi'adabin ila lasina amanu wa amilu salihat lahum ajrun ghayrun mamnun sadaqallahu azim wa baraka rasulul karim Sena mama jelasana mama wera jodana sena mama nasang mama sagara salam ya kurumzako yati mamje maka tamu karam mandama kudedega ya mehmane masawatene sana salam tabanya isada wala sayar gamu aman ana bobo sangkan turajo amkanyata kaidera dinga kasagadaga amwa bakami tala misesa samo juram tarum juram kabena beberade asjada isa wa sama minga tude awakala biya biya me pere ma kamyaba barwa ila bariya sara sara ya garamako lam yako saho muhammad muhammad mauni anaya amina amina ila kama tayyinya rahat baghdad de ganam dala min alamat zalima faqatu ya baduna bi abwa iswa wa kana yaqana umru ma maradun mama
yàlla nga dem Makka déwén aywa du ko tàccu yàlla nga dem Makka déwén fépp du ko tàccu yàlla nga dem ñeneen suba masha Allah mokk nag de mbooloo yi ma jóg di loxo sàkku ñaan si mbooloo yi jilu jadi jën ndam si mbooloo yi ma jóg di wéy di sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi da jël na ndam di mbooloo yi ma jóg di wéy di sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi da jël na ndam di mbooloo yi waay demal di gol si biir nga gis lu wér loo xam ne tey du am feneen ci mbooloo yi ma jóg di wéy loxo sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi jël na ndam di mbooloo yi kuy waaj demal kuy waaj demal kuy waaj demal kuy waaj demal dugal si biir nga gis lu wér loo xam ne tey du am feneen ci mbooloo yi ma jóg di wéy di sàkku ñaan ci mbooloo yi loxo jadi jël na ndam ci mbooloo yi ma jóg di wéy di sàkku ñaan ci mbooloo yi ma jóg di wéy di sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi da jël na ndam li ci mbooloo yi ma jóg di wéy loxo sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi jël na ndam ci mbooloo yi kuy waaj demal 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 dugal ci biir nga gis lu wér loo xam ne tey du am feneen ci mbooloo yi ma jóg di wéy di sàkku ñaan ci mbooloo yi waaw jël jadi jël na ndam ci mbooloo yi déggoog juboo liggéey bu wér ci mbooloo mi déggoog juboo liggéey bu wér ci mbooloo mi jilul jadi da jël na ndam li ci mbooloo yi ma jóg di wéy loxo sàkku ñaan ci mbooloo yi waaw jilul jadi jël na ndam ci mbooloo yi déggoog juboo liggéey bu wér xam-xam bu sell déggoog juboo liggéey bu wér ci mbooloo mi jilul jadi da jël na ndam li ci mbooloo yi ma jóg di wéy loxo sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi jël na ndam ci mbooloo yi kuy waaj demal kuy waaj demal kuy waaj demal kuy waaj demal dugal ci biir nga gis lu wér loo xam ne tey du am feneen ci mbooloo yi ma jóg di wéy loxo ma jóg di wéy waaw ma jóg di wéy waaw ma jóg di wéy loxo di sàkku ñaan ci mbooloo yi waaw jilul jadi jël na ndam li ci mbooloo yi kuy waaj demal dugal ci biir kuy waaj demal dugal ci biir nga gis lu wér loo xam ne tey du am feneen ci mbooloo yi ma jóg di wéy loxo ma jóg di wéy loxo ma jóg di wéy loxo ma jóg di wéy waaw waaw sàkku ñaan ci mbooloo yi jilul jadi jël na ndam ci mbooloo yi déggoog juboo liggéey bu wér déggoog juboo liggéey bu wér ci mbooloo mi jilul jadi da jël na ndam li ci mbooloo yi bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi lazi khalaqa insan fi ahsani taqwim salawatullahi wa salamu ala man Allah ta'ala bi aqmi wa innaka ala kulli khasi ki may sayyidu jure ki may sayyidi khalqila ki may ramat alamina wa Muhammad Abdullahi wa ali wa sahbihi wa salaman tasliman amma ba'du assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ya ayyuhal sama'una kiram fahmani min tahmil Qur'an karim epidemi zontune ida sama hari auzubillahi minas syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim iza sama'un zaghat wa asilil rabbiyat wa iza al-ardu mudat
aman ana boobo bi wilaadi su judee saa wul sama ñu koy tuddee oosal hawl bi hat bi ami fii taadam ñay ba faati waali daw faatu yaaya salam yal ko yaay dokkut musal ko lam yakun sahul Muhammadu Muhammad Mami anda yaayam Aminata Amina ila sana ternyayat Bahdau dari ganabam delo Min halimati salima Faqatu ya fatuna Bi abuwa isabuwa Wakana nekona Ummu Muhammad Yom Fatu Ummi Bismi Yaay Fatu Salam Nena Raat Nabi Yàlla na yaram sobe Salam Yàlla ko Yàlla dokta musal ko Salam Yàlla ko Yàlla dokta musal ko Qala waxna ay Ahmad Yàlla yal jëf aw ila Allahi taala man Yàlla ko bëgg Qala waxna salaatu jullit waxtu waa sa waxtu waa qultu waxna suma yobban Qala waxna ajiyaat Qala waxna bi waalidayni baax sa ñaari waajur qultu waxna suma yobban Qala waxna ajiyaat jiyaat sabilaay jaas yoon Yàlla dafa xaale ak ñoom tàkkoon abareta dem sabareta Yàlla laa waanu Yàlla ko Yàlla gërëm naa wajaako fii laa ni tàggoo yaa safa wa yaa safa dinu ma tàqale sax ma mele min jaan wajasaako law yaa mu di seex si yaa gaye waabuna iseenu ngeet wajjame umma daares wabidaan taagunaale wakuli ani am tombe hayre wakuli saay am tombe hayre taagunaale rawensiis inshallah دمتم بخير دمنا بخير في كل عام مع السلام دمتم بخير دمنا بخير في كل عام مع السلام ما شاء الله فانا موكل المرنا لا ñaanal Sajjaj man ke ñaan lu bëgg ci xolam Yàlla na ko Yàlla may amiin la ñaanal sa papa yow papa Yàlla am ñaareel tasuru nga may pasta sa yaay ngay la ñaanal Seydai sama yaay lu bëgg ci xolam Yàlla na ko Yàlla may amiin waay boo leen ko fi toog di jiital ci nuyoo bi borom dëkk ak imam di wax assalaamu jàmm yàlla na nekk ci yéen wa rahmatullahi ak yërmande yàlla wa barakaatu ak barkeem yàlla na nekk ci imam ak borom dëkk bu ñu leen nuyoo ñu yóbbaale képp ku yeewoo ci dëkk bi incha allahu taala di nuyu ki nga xam ne moo waral jotaay bi Serigne Mahamadou Lamine Diagne nekk sunu rak nekk sunu xarit waxoon ñu bés bu yàgg boobu ñu ngi Jurbel sa daara ja ñu ne nag tey lu man di def danañ ko fekkee si ndawalu yàlla dogal na it ñu ñëw ñi si gërëm yàlla bu baax di nuyu ki nga xam ne mooy woy juróom bu jigéen muy soxna Jéy Siise mu doon nit ku baax bugg taalibe yi lool mboolem taalibe bi yeewoo Ñooro rek xaritam nga ñu koy nuyu ak ku mi àndal ñu koy wax Yaamu Ndaw te doomam yëpp nekk suñuy taalibe doon jàngee si ñun ji nii la mën a mel boo demee Ñooro école arabe yi fa ne moom mooy seen mudir loolu la yàlla doon kon su fekkee dafa caw muudu si ne ko da nga waroon a jàng ko day wàcc ñun ku ñu doon jàngal daara papaay muudu moo nekkoon njaatigéem am Serigne Aliou Diagne moo nekkoon njaatigéem yal na ko yàlla yërëm te yéexee ñu jaay taax kon su muudu melee neneen suñ ko fekkoon muy tëgg làmb wala muy football wala muy tëggi bool leneen la ñuy jaaxal waaye suñ ko fekkee si lii duñu jaaxal ndax xam nañ ci lu papaam nekkoon waaye nag jotaay bi
lu muy rëy rëy réew mi lu muy yaatu yaatu bu taxutoon nag ustaas yi dana doy waar xam nga tam wax ko kenn ku ne am nga téléphone boo taalee sa téléphone boo dawalee benn image deuxième bi yaa ngi jàkkaar loolu mën a tase réew kon su fekkee ne xale yu tuuti yu mel nii dañuy nekk di tëdd alquran joo xam ne am na mag mu jaaxaan yoru sikkim bi wax fur wala jigéen mënu ko yéen ku leen jaajëfalul xamul lu muy wax de baas bii nii nañu rocc tibi ñu xool ndax dana daanu wala du daanu baas bi damaa bëgg ñu jóg rocc tibi te bu kenn daw ndax du daanu wala déet yéen nag yéen ay kenu yàlla fii kër bu ñu xëyee jaamuñu alquran àdduna bi tukki gars yi dañ leen di xeeb waaye bu leen xeebu yéen yéen ay lépp damay faral di wax ne da leen am fulla am fayda jotaay bu ngeen dem sax ñu teg ay fauteuil yóbbu leen ci gannaaw dem leen ñibbi lan la yàlla wax ci alquran kan moo gën ci yéen mooy ku jàng ba pare di ko jàngal yéen a ma ko gën a xam xayra ko mantal la beneen bii tamit ñuy jubóog imaam yi boo dee ñu tëral la de leen ci jàkk jéeg jumaa ji imaam lu muy wax kenn xamu ko da koy yeelu nga toog ba yàq ñu indi la bu la tiimee naan la yàlla nañ la lakk foo jëm dañuy jubóog ñooñu di jubóog ak jàngalekat yi dañ leen doye dal waaye yéenay lépp doye du ñooñu di leen doye dal xamuñu leen buñ leen xamoon duñ leen doye dal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne xoj nañ ko ci jàng ba mu xam ñett ñun kenn xojut ñu xam ñun dañuy dem taxaw ni ñëw ñu caw ñu ñaari yar ñu génne ñu ci télé yi ku nekk di wax naan jàngalekat yi nii jàngalekat yi naan te ñoom lu ñuy def ku ko génnee ci àdduna mi réew mi tas beneen bi ñu naan mbiri yalwaan yenay lépp gis nga bu leen kenn xoqatal jàngale leen normal bu wàcc jotee ngeen dem mu wàcc yéen lu lépp lu yàlla bind yéen ci gën waxuma xëyal ko mantaal ma ko saxal waaye wa qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati ila aaxiri aaya bu leen ragal dara nee naa leen fu ngeen dem xam-xam bu ngeen yore moom la ñëpp yore wala ngeen raw ñëpp ñu invité leen jël koo xamante ni bon soit mais lay wax ñu teg ko ci comme sànn leen ci gannaaw dem leen ñibbi dem na ngeen ñibbi te it bu ngeen organisé ni yu mel nii bu leen nangu it am ñoo xam ne dañuy ñëw du ñu nitu dara nitu àdduna leen bëgg leen di fëkk si nga lu dul lii du dëgg am na ñoo xam ne démb rek ñu ngi organisé fële leneen sabar yéen da ngeen organisé xale yu ndaw di jàng alquranul karim sax leen ci nekk si man da yéen laa àndal nag man jàngalekatab daara laa waaye man yéen ay sama xarit man fu ma toll guddi su may xëcc kurus jàngalekat yi lay jiital maa ngi doog a ñëw na si musaara bi waaye dama leen di waxal képp ku fi ñëw dégg naa léegi pare bi di ko wax di ñaanal gars yi waaye man dama leen di wax ne dama bëgg na mu ñëpp xool xàmmi ma man nëbbatuwuma képp ku fi ñëw boo fi jógee nga natt sa bopp man dama lay ñaanal déwén dinaa ñëwaat kenn ku ne loo bëgg fas ko sa xol boo ko amul su ma ñëwaatee nga ne yaa ko waxoon man damay taxaw ngeen gis moom pare ma doog a toog waaw man maa yi nii ngeen gis moo ba pare waaw ma doog a toog waaw man sëñ Daara Omar Ndiaye moo ma jàngal muqaddamal moo jox ma wért man Cheikh Omar Foutiyou Tall mooy sama maam asifi laylatal lati kana lil mu taliti ya al bura istiwa pour sallallahu alayhi wa sallam la mu ngi fii si baax hawa kullu majdin wa jalaalati soppe Seydina Muhammad wajaat bi ayatin kula qalati yonendi nabay taqaddama sikru yonendi mada da'lu yaqulu kooku mooy Seydina Muhammad Rasulullah gis nga lamp bi nu mu leere caméraman yal na yàlla leerale say mbir noonu ci biir àdduna may la xaalis bu bari hawa kullu majdi li wara wa jalalati wa yadan bi ayatin kullu maqalati yonen mi mooy tabarak rabbu amana bi ba'i yonen bi ñunu maam Seex Sidaaji Malik wa inno is arada allahu nasatana mooy abana min nuuri nabal alami waaye déggal maam Seex Sidaaji Malik tanabbo anna nuurun xat mu laydukum qad alla fi qidmatin min aril qiyami si nga jamono bi boo tolloon ba 3 heures du matin nga jóg naan yeewu leen dañ naan da nga fa dof
3 heures du matin nit ñi dina la muy wër naan yeewu leen bi ñu yeewoo fu ñu jëm waaye borom parasol bi bu la yee am na lu tax mu lay yee bi mu ne tan na boo yeewu leen gay ne déglu leen waa ji yeewu na waaye dafa def heure bii mu naan yeewu leen ñu ne ko yeewu nañ lu xew mu ne an aatiroo baaqiroo xayral buquuri waaf riiso sajaadaati takriman haral qusimi ñu ne ko luy lool mu ne yeewu leen lal sajaada yi laal parfum yi lu xew kan moo war a juddu kana sayyidil xarri bi kooku mooy sayyiduna yi muhammadu rasulullah waaye du sajaada yi ak parfum yi de yéen nekk aljana la gaay lal di xaar doomi Abdalaay jak Amina mooy miim xaram dellu miim del njol makka alengel tabayyada billahi wa salatu wa salamu ala abdi mansur bila zakri wa taradoyin huwa Muhammadu Quraisin wala hali wa sabim wa salama tahliman amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ya ayyuhal muslimina wal muslimati ba'du waisma ba'du waisma ana min qawmi qasa aw min tufla wa ila wutika don taqajen ya lula abdullah kiri wa taqayeran tobe ak jawaran do me jami ya aywana yenni ayna kana do loyi ki dala ko takalta wa ayna fayzuluyi ki dala ko takalta wa ayna fayzuluyi ki dala ko takalta wa ila wutika don taqajen nyere nyalaku wa qala ta'ala wa man ya'isad khairan haram yara ya misqasar bisaran yara mimma taqala ma'akum ila qira'at al-Qur'an wa sunnah sallallahu alaihi wasallam tidak musalmane awne usafalunya Bismillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim wailun lil mutaffifin allazina idza qadaru 'ala an-nasi yastawfun wa idza qalu wa wazanu yusirun ala yusallullahi ka'annahum rusul liyasir yawma yaqulu nasir rabbil alamin kalla inna kitabi jannati sijil wa ma adraka ma sijil kitabun marqum wailun yawmatin lilmukazzibin allazina yukazzibuna biyawmiddin wa ma كذبوا بذاك المخلصين إذا تولى آياتنا قال سابيه كلا ما نراه بما كان يكسبون كلا إنه على اليوم لمحجوبون فإنهم لصالوا الجحيم ثم قال وقال كتب كذبوا كلا إن كتاب جهاد في سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يوم للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذبوا به إلا كل مختل وسيم إذا تولى آياتنا قال ذلك الأولين كلا كلا إنك تعالى الذي ينزل وما تخرجوه نذر الليل يسقى برأيه منتور ختامه مسك ولذار من تناسم كنافسه ومزاجه من تحمل عين اليسر يلهربوا إن الذين أجروا كان من الذين هم يدركون ذروا يتحرسون إذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكين فإذا رواه ما يجناه لا يدارون
salat sandi wala jole ta ko dina nek salat jole way ban wala ala ko de ko ne yo sa mu de ko fay ala pias ko de ben way ya ko de ko bugan la ta ko ci baye e sa ko ci taje ko ta tamere nyaaw awalan ma sa ñak al islam wala ta juruwa ala menu diga ay daw ñaare alba alu ko jat wala ta juruwa ala menu diga ala menu diga say daw ñaare alba alu ko jat ala ta juruwa ولكن وايا ولكن ينادى كذبل يداود منكم سايس من يتلبا أياكم القلب فلا تجروا على منه سيدا راويا من يتلبا دقوة سراي دقوة جلي فلا تجروا خلد دقوة توبا قارسا مجروا ميلبا أتار بالله ميعين سيمورو ولفاد ألفاد لهذا مهم يدق جلو دقن لا يا رجال زابوريتا كرينا وانيا يا غرو خارا وحنا خانك سلاسل نزادرانيا انتها سفري آدم كنسا إلا مسيح جتاي مسلمونو كتار يكو سفري جاك في سليموني نسولا عجل جاكبا بياقا مغنيا بياقا مجيبا بتقدر لياني داكو لا بلا رجال زابوريتا كرينا وانيا يا غرو تباجنا سوكنيو وايدا ولي موتي تنران نكتزيرو ولواجهكم في لنقاكم جايبول بايبول يا رام يسمياي يا رام يسمياي يوم بجرم يتوي كيف يبدأ موتي غير موتر بني موتي ما كان سعد مبغني بنا خرا جاجب يسمياي دالتا بنالي وكل علاتم خيري وكل ساراتم خيري تابنا تابنالي ودو في إنسانا كثرة سيئة كثرة سيئة نقلة تهيئة أسمى وأن الجنة بس الشوق بتوقف الدفع نقلة تهيئة أسمى أهلا بكم يا أولياء أمورنا أهلا بكم يا أولياء أمورنا أهلا بكم يا أولياء أمورنا سارتنا يا مرحبا بضيوفنا أهلا بكم يا أولياء أمورنا يا محاتي علمتني المياسر هدايتي أهلا بكم يا أولياء أمورنا وبيت يرعتي هاته كل علي سعادتي أهلا بكم يا أولياء أمورنا أهلا بكم يا أولياء أمورنا أهلا بكم يا أولياء أمورنا سارتم علامتنا يا مرحبا بضيوفنا أهلا بكم يا أولياء أمورنا أهلا بكم يا مرحبا بضيوفنا من قال له قال فاقيني وإنك على خلق عظيم كي مسير وجودي كي مسير خلق الله كي مرمت عالمين ومحمد عبد الله وآله وصحبه وسلم تسليما أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا
والإنسان كرام فهموني لتحميل القرآن الكريم ابتداء من سورة الفمانية فنكيد فنقاريد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأزلفت الجبال وإذا الأرض مدت وحق ما فيها وثقلت وأزلفت الجبال يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه ولا تغري فسوف يحاسب حسابا يسيرا فينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنهم كان في أهله مسرورا إنهم صلى على النور بل لا تنال وصلنا نسرقه لم يكن سهر محمد المامار مؤمن ديايا أنا ذا إلى سنة المليارات بعد ذلك نقم دلو من هذه سالمة ولنا منه نصيب فوق آيات الأمان كل من لاقاه يدري أنه روح ابتداني جمع الخيرات بنا اعتبادا بالمباني بنادنا فاعتدينا ما له الفلسان كل من لاقاه يدري أنه روح تداني بنادنا فاعتدينا ما له الفلسان كل من لاقاه يدري أنه روح تداني Oh,